man sen serviteur Ousmane Sonko may dellu ci ci vidéo gatt bi gannaaw buñ len nuyo waxtaan ak yeen ci lu gatt rek rawati na nak militant ak sympathisant yi di len wax ni gis nañ sen taxaway ci fan yi gis nañu sen taxaway ci provocation yi parce que li fi xew yeb dama ko tuddé provocation c'est vrai complot la bu yaatu bo xamné ñepp xam nañ djubluway bi moy nu ñuy fexé ba ñun passef way rawati na man mi Ousmane Sonko duma mëna téw ci li wara am Sénégal 2024 waye bi ñu essayer provocation bi gis nañ sen taxaway yeen ñepp fep ci Sénégal Gossas Mbirkilan Kaoulax Thiès Ndar Tiwaone Casamance mënuma lim ñepp waye fep ci Sénégal fep ci bitim rewit amna lu ngeen woné lu fëndel ni tay pastef parti bu mag la du parti bu ndaw ci Sénégal politique Sénégal passef dootu ci tungune lol yep nak di sen liguey ñu liguey ko ci dir bu gatt muy juromi at ñu len ci gërem di len ci jaajeufal di len féliciter ci taxaway bi di len ci féliciter bu baaxa baax parce que limuy wone moy comprendre ngeen ni fiñu jëm xex bu metti moñu fay yob parce que dañoo jamarlo ab système bo xamné japp nañ ni suñu projet wala suñu mbëbët su yeggé fi mu wara yegg mën na am lu bari lu muy gakkal wala muy galankor ci li nga xamne moy sen intérêt am ngeen yeg yeg bobu xam ngeen ko xam ngeen ni liñu deugmal dafa laaj laxasayu dafa laaj takku waye dafa laajit muñ ak endurance ak fit gu bari gis nañ ko bamu mat sekk ci yeen ñu ngi leen ci gëreem di leen ci jaajeufal di leen wax ni ci sama tour ak touru copil bi am nañu contenté bu reey ci sen taxaway di leen wax tamit ni gannaaw félicitations yi ni fi ngeen teg sen tank fofu la bu len musa teggi sen tank te bu soobe yalla fi ñu wara jëm dinañ fa egg di len wax tamit ni duñu fexé wala duñu saggan bo provocation yi daj ñuy détourner ci suñu objectif ak suñu mission ak suñu agenda motax dinañ waxtaan ak yeen waye waxtaan ak askanu sénégalais ci waxtaan bu yaatu ci lepp li nga xamné moy actualité sénégal waye lepp li nga xamné moy jafé jafé sénégal gi ñuy dund tay ta askan bi diko yek ci deram diko yek ci deretam diko yek ci yaramam lool lepp nga xamne mom lañu bëgg neub ba tax ñuy génné ay diversion tay ñu wax li suba ñu wax lalé bu soobé yalla nañ ci waxtaan ak yeen waxtaan bu yaatu ci lu mat waxtu ci émission bi nga xamne war nañ ko am ëlëk inshallah ci Sen TV avec Pape Alignan ñu ngi leen wax yeen ñepp wa Sénégal ngeen déglu ci émission bobu ñu waxtaan.